di la laajte. moom samay mbokk lañu. heure bu ma fa duggee daal ñu ne ma ana sa jaam bi. ana sa jaam Seydina Omar Ba. non bés dana ñëw pour ñëw seet si. waaw la leen jaaxal nag mooy alpulaar ak télé ak rajo. mais ne daal loolu moo leen jaaxal. demee kay bu Haalpulaar yi jiite réew mi kay. demee kay bu Haalpulaar yi jiite réew mi. xam naa jiite réew mi. mais nag naa la xamal dara nag média bi nag Ablaye. boo ci génnee Haalpulaar yi di nga dina tuuti de. waaye nag séeréer yi fondement lañ ci. Haalpulaar yi dañoo njëkk a nekk ay intellectuel. dama ci administration bi tey jii boo fa génnee Haalpulaar yi tuuti ka fay fekk. ñun de yàgg doon ay intellectuel. mais ña leen jàngal séeréer yi jàngal alpulaar yi nag. waaw ñooy jàngale ñoom parce que ñoom yàgguñu. en tout cas bëgg nañu lool boo yàggul rek yàggoo. bëgg nañu lool Seydina ci anam yi nga xamante ne daanaka noonu la ñu sargalee suñu doom keroog ci dimanche ji. waaw mu doonoon lu am solo ñu santati nag daara yi ndax keroog ca ndaje ma. la ma ca gën a daanaka bégal mooy ni xale yi doon taree alxuraan gi. mokkal ko te mu doon dugg lool ci xol. donc loolee tamit sëriñu daara yi tabax nañ ci liggéey nañ ci lu bëree bëri di ci jaajëfal ñëpp di ci jaajëfal école am. dañ leen war a delloo njukkal ñoom ñëpp parce que bu ma déggee ñu ne fële ci Tanzanie waay am na ci ab doomu Sénégal boo xam ne dem na fa jël deuxième waay. te tey jii bu fekkee ci wàllu récital de Coran ci coupe du monde. tey jii boo xoolee ba xool Sénégal daanaka ñoom ñoo gàddu raay bi. moo ci teg tànk. muy wane ne Sénégal. wax dëgg yàlla am na fu sori fu ñu teg alquranul karim te loolu dafa doon loo xam dañ ko war a rafetlu. waaw lu am solo. te aussi ñu ngi rafetlu aussi waajur yi aussi. par rapport ak engagement bi nga xam ne ñu ngi koy jël fan yi di jël seen i doom di leen yóbbu daara. di rafetlu aussi taxawaayu ñi nga xam ni ñoo di sëriñu daara yi. parce que aussi ñu ngi ciy liggéey bu am solo Abdoulaye. te li ma ci gën a jaaxal Abdoulaye. mooy que ay xale yu ndaw. ñooy mokkal alxuraan. ndaw gis nga. boo ubbee alxuraan nga dem suratul baqara ngay fëyate fëy yi ngay xool ñaata fëy la suratul baqara ngay fëyate ñaata fëy la rek ñaata fëy la bu ma juumul war na toll ci fukki fëy ak juróom jàpp ñaar fukk loolu yëpp xale bi jël ko daal di koy sol ko ci dënn daal di koy sol ci dënnam sol ko ci bopp bi xam-xamu dënn la te saar yu ni mel dafa bari ci biir alxuraan téeméeri saar ak fukk ak ñeent xale bu tuuti boo xam ne ni sax amul fukki at ak benn jël ko daal di koy sol ci boppam waaw te xam nga keroog ndaje ma da nga gis ki yor microcentral bi day jukki tuuti rek ci benn saar bàyyi xale bi nag mu koy day xool saar fu mu ko neexee waaw fu mu ko neexee ci digg ba mu tibb mu daal di koy tibb bu ko tibbee nag xale bi jël allahu akbar loolu moo nekkoon charme bés bi keroog am na solo mu doon nag loo xam ne nii lu jara sargal la gis nga moo tax may rafetlu taxawaayu waajur yi defoon keroog seen déplacement ñoom ñëpp baatere bi waaw dama ne foofu moo jara baatere waaw moom yeyow na ko waaw non gis nga foofu dama am mbégte parce que bu ma gisee waajur yi di jóg di dem di baatere ci taabal bi sagal xale yi di sargal xale yi dama am kontante ci suma biir sagal daara waaw ma ne ci jamono ji nga xam ne nii ñii ñu ngi jël seen alal di ko def ci daara ci jamono ji jële am na ci ay nit ñoo xam ne nii balaa ñoo baatere rek ñu woleen ci ay soirée dansante ñu def safaan waaw gis nga tey jii bari na ci xew-xew yi da ngay jékki-jékki jël am xew-xew jël ay carte d'invitation jël ay carte de soutien jox ko ay nit duñ la ci maanaam duñ la ci jàppale benn te mu ne day bu fekkonte ne soirée dansante la wala ñu woo leen ci benn soirée ngoyaan lu mu bon lettre boobu nga xam la ñu jox daañu fa def lu mu néew benn 1 million et pourtant daara bu fekkente ne woote ne jox leen carte d'invitation wala def leen carte de soutien seen xol mayu leen sax ñu def ci junni daara de jar na avec ça ñoom ñu ne ay nitu diine lañu gis nga Abdoulaye jamono ji ñu toll tey comme sama classe gi man Seydina Omar du ma woo nit ki mukk ne ko dimbali ma ndaxte damay ngénte du ma woo nit ki mukk ne ko dimbali ma ndaxte damay amal ay cant du ma woo nit ki mukk ne ko dimbali ma damay am gàmmu damay am màggal wala sama doom dafay def lii du ma ko def mais alxuraan bu wootee ñëpp ci war a bu ma neexee am naa droit woo Ablaye bopp ne ko jàppale ma alxuraan xewle daara jee xewle alxuraan la gis nga bul dara sax fondement gu mag la même bu dul dara sax
loolu yiw la yiw gu mag a mag boo xam ne ni nit ki da koy partager ak nit ki barfakal mais c'est dommage Sénégal moo nekk réew moo xam ne ni tey jii seen alal am nañu yéene yor ko mais dugal ko ci ay bumbaay ak i rumbaay moo leen gënal ñetti junni yoon jël alal dugal ko ci alxuraan imagine sëriñ daara bu dajale lu toll ci ñeent fukki élèves ak lu teg mu jàngal leen ba ñu mokkal alxuraan kooku fayoo ko moo tax ma ne état bi il est temps à ce que vraiment mu gestu sëriñu daara yi jàppale leen parce que situation bu metti la ñuy dund jamono ji parce que Ablaye gis nga dëkk bi dafa metti imagine lu toll ci ñeent fukki élèves wala 70 élèves nga yor leen bëgg leen a yor añ dëkkal leen bëgg leen yor reer bëgg buñ feebaree ñu faj bëgg dañ tey booy juri ñoom la ñuy fay sax passé wul 30 000 surtout nag boo amul li nga xam nga moo di makkaan kooku dafay metti ci sëriñ daara da ngay loué moo tax ñi fi nekk di ay baay defal yàlla dama ciy profité ñi fi nekk di ay baay defal yàlla jël seen alal yi di ko rënk ci ay banque jël seen alal yi di ko investir ci ay bâtiment nañu jàpp ne loolu ñuy investir billaahi wallaahi ci àdduna bii lañ koy bàyyi waaw doo ci yóbbaale lan dafa am génn góor gu mag dama mës a waxtaan ak moom yàlla da ko may barke mu ne ma gis nga Seydina mu ne waaw sama àdduna bi li ci des ma ne ko waaw sama wàccu naa ko samay doom ba ma leen jàngalee ba noppi teg leen ci yoon yi ma ne ko ci laa pare ci ñoom nee na gis nga sama alal bi aku si néew sa yàlla laa koy suñu borom laa ko dire heureusement dafa génn àdduna mais lépp lu ma mës a am jox na ko ay néew ji doole jox na ko daara mais ñun loolu la ñuy xam te foofu nag Seydina am na ci ay exemple yu bëri ci réew mi ku mel ni Abdoulaye Dia bu Sénico jëmmalaat na daara ku mel ni Serigne Seck C3S jëmmalaat na daara ku mel ni As Ndaw fale ca Koki ñoom ñëpp ak yeneen i exemple yoo xamante ne xëy na bu njëkk ñoom mbir yi fu mu leen toll xam nga tax na ba xale yu bëri sopp njàngum alxuraan bari ki démb dama toog ci sama doom bu muy tari dama toog ba si yàgg sama xel ne ay bu ma nekkoon bon alal waaw borom barke ma ne ko gis nga daara ji dootuñu luyeeti ci àdduna dina ut terrain tabaxal leen ko woo sëriñ daara bi may ko ne maa la ko defal ci barke alxuraan yéene bi mat na sa yéene mat na parce que c'est pas la première fois mu jàngal sumay doom parce que jàngal na sumay doom ba ñu mokkal alxuraan kii mooy ñaareel bi xawma kon bu fekkente ne ku def lii mu ngi am te mu wóor na ne kii mu ngi dund ay jafe-jafe li am solo mooy ko nga delloo ko njukkal comme ni nga ko waxee ay ñoom Abdoulaye Dia ay ñeneen ak ñeneen ñooñu dañoo war a bari ci Sénégal waaw surtout ça mais c'est dommage que Sénégal gii ngay gis te li ci gën a garaaw bari na ci ay nit bari na fi ay commerçants yoo xam ne ay doomu daara lañ tey jii boo demee Sandaga bari na ci ay commerçants yoo xam ne ay doomu daara lañ la ñu am ci alal kenn xamul nu mu toll presque ñoo ci ëpp mais ñoo ñëpp fu mu toll ni alal moo leen moom doo ci dégg kenn mu jël alal dugal ko ci biir daara wala waxtu woo ci dégg kenn rek jël alal rek def ko ci daara c'est parce que sëriñ moo woote waxtu woo gisee nit génne alalam def ko ci diir rek c'est parce que sëriñam moo woote alal yi ñuy jël di ko denc ci banque yi alal yi ñuy jël di ko rënk mais nañ ko jël jox ko doomu aadama yi nañ ko jël daal di koy delloo ci daara yi delloo ko ci askan wi su ko defee yàlla ñu am ci li ñu am suñu borom mu ngi ci nit ñi ñu am ci li ñu am mais imaginer tey jii lu doy ni daara woote nit ñi yow di la sàkku ndimbal ak ñoom seen attanoo sax def si benn ñaar téeméer pour lan boo gisee ndaje ma sax et pourtant yow tey jii bu ñu la woowee ndaje ma sax ci ay bolle puy de nga jël ay millions def ca di wane ne man maay waaja mais la ngay joxe ci àdduna la yëpp gis nga Ibou Sakho dafa wax ju am solo waaw ndeysaan góor gu dafa ne ñett yii chaque jour ñun doomu aadama dañu koy salloo te baaxul ci ñun benn bi rek moo gën ci ñun waaw ñett la nee na may gis nga àdduna bi kenn ku ne yaa ngi lijjanti matériel àdduna muy alal ak ñoom seen ay oto yu rafet ay kër yu rafet fii la yem ndeysaan sol ay yëre yu rafet di xuutar yaakaar ne yaa ci rey mais jàppal ne sa alal lu mu bari jaaro moo ci gën a tuuti mais jaaro jooju doo ko yóbbaale ci biir bàmmeel allahu akbar nee na say doom waxtu wu ñu ne nga naan sama doom la sama soxna la sa soxna moom jàppal ne waxtu woo deewee ma ngay yàkkamtu ñu génne la ci néeg ba mu tënji la ñetti weer dem seeti ci Ablaye bopp ci bopp daal di ko wékk buum ba bu dee say doom moom ña ngay yàkkamti ba nga jóge fi bu dee ko bon alal nga bañu miiras la allahu akbar léegi nag boo duggee ci biir bàmmeel lenn moom mooy say jëf kon fexeel ba say jëf doon lu leer allahu akbar banque bi war na ci suñu banque yi war na ne ko demal tey ji weer wu dee nga dem ca banque ba te fekk na dugaloo fa dara boo dugalee compte banque xam ne la à ne pas honorer lay xam ne la fii amoo fi dara nga insiste dem nag tubaab bi moom mën loolu asmaak borom bi subhaanahu wa taala suñu borom daf ñuy misaal yéen ñi nga xam ne ni yàlla may na leen alal
seen alal yi jël leen ko daal di koy def ci doomu aadama yi parce que yàlla amul dara lu dul doomu aadama. waaw Allahu akbar. seen alal ji ngeen di jël jàppale leen ci ndongo daara yi. jàppale leen ci sëriñu daara yi ndaxte ñu ngi liggéey bu am solo bu ñu demee tey ji ba Sénégal ñu ràññee ko ci wàllu alxuraan. kooku c'est grâce à sëriñu daara yi. fépp ci àddina kon dañu war a jàppale dañu war a taxaw. am na ci solo ñu taxaw foofu delloo njukkal daara. ñaañal itamit sëriñu daara yi liggéey bi metti na waaye nag daanaka ngeeneel la ëllëg. ndax bokk na ci maa ngi sant di la gërëm. parce que gis naa ne keroog def nga déplacement bien ko xatoon. mais ñoo ko bokk yow diggante bu yàgg la 99 ba léegi. Mouhamed sama bésa waaw. Mouhamed ak way juróom bu jigéen aussi. waaw. ba ñu déggee mbir yi moom dañu ne dañuy ñëw. ñoom ñëpp waaw. wala fi nag dañuy faral di wax naan nag nit sa nit yaa ngi koy xamee ci bésam. waaw ci sa bés. waaw gis naa ne keroog xat na. jaajëf. mais du mu xat-xat. ñëw nga. waaw mandat kër gi ci bés bi. teewal fa kër gi. te loolu dafa am solo. teewaloo fa kër gi yow sa bopp nga fa teewal dañuy wax mu leer. waaw xam nga teew non teewaloo fa kër gi sa bopp nga fa teewal. Mouhamed boppam la fa teewal dañuy wax mu leer. waaw naa mu dëgg lay doxee. sa bopp nga fa teewal Mouhamed boppam la fa teewal. kon yéen it ñu ngi leen di sant. jërëjëf di leen gërëm par rapport ak taxawaay boobu nga xam ne ni am ngeen ko jëmale ko ci daara. jërëjëf di leen ñaanal rek yàlla fay leen. am na ci solo amiin ci barke amiin alxuraanu karim amiin waay ñun ñëpp ñu bokk. en tout cas kontaan nañu bu baax ñun ñëpp ñu bokk Seydina Omar. kontaan nañu bu baax jërëjëf kilifa gi ñu ngi lay jaajëfal. di jaale Ibrahima Sène. xam naa waa foofu laa bëggoon rek ñu jeexale ñaanal ko ndax kàngam la ci Sénégal liggéey lu bëree bëri ci réew mi. waaw ku baax la xam nga Ibrahima Sène mooy genre yi nga xam ne nii li ma neex si ñoom. ma neex ci moom. te kenn ku ne si ñun war na koy mën a gànnaayoo. gis nga Abdoulaye. ñu ànd mag yow ñu nekk ay xarit. waaw warta teex du ma la wax dëgg. dégg nga te Ibrahima Sène bokk na si ñi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar di jàppale président Macky Sall. waaw mais moom ci jëmee boppam moom kese moo doon défendre wax ne. moom président Macky Sall mënta présenté ci élection présidentielle 2024. wax na ne même bu fekkente ne sax conseil constitutionnel am na droit pour xëccu jox na ko du yoon parce que loi bi dafa leer. nul ne peut avoir plus de 2 mandats consécutifs. loolu la wax. noonu la ko waxee. mais noonu mu ko waxee noonu la ko jëfee ba tey jii mu génn àdduna. te kooku ma ko doon wax tey jii kooku moom ma ko fekk as principal. di ko delloo njukkal. moo tax wolof yi dañuy faral di wax ne gis nga ànd. bu yeetewul. deenatul ànd ay naxe la. nit ki bu fekkente ne yaa ngi ànd ak moom ngir am ci moom coxof bu mu lay jox. ngir am ci moom ndombal tànk bu mu lay jox boo doo ko wax dëgg yaa ngi sonal sa bopp. parce que dëgg rek moom mooy mujj ci àdduna. moo tax Ibrahima Sène man loolu bokk na ci li nga xam moom laa moom ma marqué ci moom. tout à fait jërëjëf. moom ma marqué ci moom en tout cas di ko ñaanal yàlla yërëm ko. yàlla yërëm ko xaaree ko ci aljana yi gën a kawe te moo di aljana firdawsi. am na ci solo amiin. amiin te ñun ñu fi nekk aussi yàlla yéexee ñu. amiin waay amiin Seydina Omar amiin amiin waay am na ci solo ñu jaajëfal la. xam naa incha allah daañu ci dikkat ëllëg na mu gën a yaatoo. xam naa nag taw na sànq. tawub noor la de. tawub noor la de waaw ñu ñaanalante. tawub noor jërëjëf. li ko El Hadj Lem Niass daal waxee tawub noor. tawub noor ndeysaan waxoon na ci lu bëree bëri. di la sant di la gërëm di sant gërëm baax ba Famara Diédhiou fare woon ci xarale gi jël kàddu gi delluwaat ko bisu ci am daaw su ko defee mu yëg ñun di des si émission bii di Douceur matinale yu yendoog jàmm.